asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki Tiwaawan mbokki réew mi tey nag turandoo Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñoo dajale seen déem ak seen i Dakar ñëw def la ñu daan def delloo buy ca mboy mboy ga mooy jënd xar yu am solo indil ko seen turandoo Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi fekk fa taam bu tedd boobu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour mu yaru moomu mu baax mu yiw moomu nga xamante ni fa bàyyam tegoon tànkam tabarakallahu fu bàyyam defoon benn Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour def na ko fukk tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV gis ngeen xar yu rafet yooyu nga xamante ni turandoo Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñoom ñoo ko jënd indil ko seen turandoo Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi nag fekk fa taam bu tedd boobu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour tabarakallahu ngeen gis xar yu rafet yooyu nga xamante ni turandoo Seydi Mouhamadou Mansour yi ñoo ko jënd mbokk yi nga xamante ni at mu jot nii lañ koy defee tabarakallahu waaye Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji lépp lu ko nit defal da ngay fay bor ndax tabarakallahu nit la woon koo xamante ni ku yërëmoon néew di doole yi tabarakallahu ku yërëmoon jaami yàlla yi la woon waaye ku yërëmoon taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick moom Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñu jënd xar yi nag tey ànd ñoom ñëpp ñëw ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour jébbal ko xar yi xamal ko ni ko wax dëgg yàlla bu ñu sañoon milliard bu ñu ko amoon suñu turandoo jaral nañu ko tabarakallahu mbokk mi ngi noonu di ñaanal Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi yàlla na yàlla yokk leeram ci barke yonent bi te yàlla taas ñu ci barkeem ci barke alquran waaye mbokk yi daal turandoo Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ay jàmbaar pire lañu gis ngeen xar yu rafet yi nga xam moom lañ jënd indil ko seen turandoo ndax ñoom dañoo wax ni seen turandoo lépp nu mel ginnaaw yàlla yonent bi ñoom la dégg naa génn góor wax ni kenn ku ci ne say wéyjur am na doom yu bari waaye yow la ci tànn tudde la Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji kon mbokk yi dañuy ànd xaar la nga xamante ne mooy discours ban fa doon wax nan àndu déglu ji ko xalifa Serigne Babacar Sy Mansour nuyu ay rakam di nuyu Serigne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour si borom daara yi boo leen gisee tey vidéo bi ngeen xam ni turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour si borom daara yi ñoo def lañ daan def mooy ñëw jël ci li ñu am seen wërsëg jënd ay xar ñoo jébbal ko Serigne Cheikh ren ñi ngi toll ci 5e édition ñi ngeen gis nii ñëpp mooy Mansour yi nga xam te ni ñu représenté bureau bi ñoo nekk nii tey nag mooy suñu 5e édition ci turandoo yi xam naa dañuy jox suñu wayjur suñu baay Mansour Diouf mu jàllale message bi. mbokki turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour al Khalifa borom daara ji ñu ngi ziyaar ñëpp di leen balu xaq di leen bal xaq ziyaar bi ñu ciy jiital xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di ci teg sunu xalifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ak rakkam yëpp di nuyu turandoo yëpp di ci jiital président Mansour Gueye bu Ndar di ci teg ñi ci tege ñëpp ñoom Mansour Sow Mansour Sarr Mansour Touré ak Mansour yi fu ñu nekk ci 14 régions Sénégal yi di ci jiital ki nga xam ni moo mag ci turandoo yi di Serigne Mansour Ndiaye bu Kayaar gisuñu ko waaye ñu ngi koy woo bu mënula ñëwit mu man di yebal doomam muy ñëw ndax fi mu ne comme Mansour Wade dem na rahmatullah alayhi moom moo mag ci turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yi te nag ñu ngi soññu turandoo yëpp lii sunu sag la sunu ndam la sunu yokkute la ku ñu la tuddee Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji kooku bari nga ay ku ci ne sa waajur am na ay doom waaye mu tànn la ci yow ni la tuf ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour kon nag bu ñu koy wutal lii turandoo yëpp di ci jàpp muy wàllu tabaski bi ak wàllu siyaar bi ñu koy defal fee de année bi nun turandoo yëpp nañu takkuwaat jàppale sunu doom yi di leen sant bu baax ci seen taxawaay ñoom ñii fa tabarakallaahu seen taxawaay mat na ñu ngi yokk affaire bi man Mansour bu ñëw kër Mame Malick wala fu ma taseeg moom dinaa jël turam jox leen ko ñu dugal ko nun ñëpp nañu gën a taxawaat lii sunu sag la sunu ndam la ku ñu la tudde Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour tabaarakallaahu ñu sos sunu doom yi yu tedd yi sos lu mel nii fa tabaarakallaahu di ko taxawal daaw li ren jii comme ni ko Mansour soo waxee mooy sunu juróomeelu édition te at mu ne li ñuy joxe ci xar day yokku kon fa tabaarakallaahu ñu ngi soññ ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen jéggal ma. numéro bi ngeen di gis muy daw ci suuf mooy numéro turandoo yi ku si woote rek di nga am information bi ci 78 419 09 mooy numéro bi nga xamante ni boo ci wootee rek lépp lu la jaaxal di nga ko am ci turandoo yi. di wax ni nag première édition yóbbu woon nañ benn xar 2e édition yàlla def ñu yóbbu ñaar 3e édition ñu yóbbu ñett 4e édition ñeent ba tey ñu ngi ci 5e édition yàlla dimbali ñu indi 6. te ñaan nañu yàlla si barke suñu turandoo di dem ba indi ay camion yal nañu ko yàlla defal macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
ñu sos sunu doom yu tedd yi